Muhammad mii yàlla moo ko yónni moo tax Quran ni gën ngaa màgg kéemtaan nee na kéemtaan bi yàlla def bu gën a màgg te gën a yéene kan la Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent yàlla Muhammad Makka ak Medina la sallallahu alayhi wa sallam xulaamu rasulillahi nee na nag beneen kéemtaan boo fi wax rek Moustapha moo ko indi wala moo ko def Ousmane Tanfir nee na bi gën a leer sax kéemtaan boo fi dégg rek Moustapha wax ko moom lañ koy adressé saaxibul ayaati wal hikami dama ni nag sagesse ci boppam xerante it nag moom yonent yàlla Muhammad moo ko indi te moo koy joxe ku ko sopp ku xam weer bi yonent yàlla Muhammad ku waxuloo mbëtt bi yonent yàlla Muhammad saaxibul ayaati yonent yàlla wal hikami dama ne la beneen kéemtaan bu dul rasulillahi moo la indi waaye mooy bi gën a màgg te yéen ñëpp te boobu ba léegi gars yi kaa wax te jeexalagul ko te xamuñu ko weesu wunu dëggu tàkkam yonent yàlla Muhammad la kéemtaanu kan la yàlla loolu mooy akbaru aaya wa baadu ajabu ayaati nabi ana sabbi rasulillahi la qur'an gannaaw rasulillahi nag boo bëggee yéemu daal wala nga bëgg jëm wala nga bëgg waaw xulaamu rasulillahi nee na alquran la moo la mën jëmma moo la mën waar moo la mën a jaaxal ndax boo ba léegi gaayaan ci nuur te mënagul indi benn aaya nag bu ni mel ata